ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si leen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal ànd ak seen xarit Ahmed Samb mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn gis ngeen ne Hamza ibn Abdul Muttalib rey nanu ko te Wahshi moo ko rey yàq nanu yaram wa dagg ay cëram loolu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yëg mu jékki-jékki rek ne lan la nu def sama baay ba di baamtu wax boobu rek lan la nu def sama baay ba ku ñuy wax Haris ibn Simma moo génn di seet ndax rey nanu Hamza wala déet fekk boobu Wahshi rey na ko bu yàgg ba xar biir ba dindi res wa ñëw jox ko Hind comme ni ñu ko waxee woon ci waxtaan wi weesu Hind mere gu mu mere Hamza ndax ñamu ko reyaloon ca xare Badar loolu moo taxoon mu jël resu Hamza woowu di ko yëy di ko sàqami di ko buus ñu ne Haris ibn Simma bi mu génnee yéex naa dellu si ci la Ali ibn Abi Talib génn moom itam dugg ci mbooloo mi ci ñi ñu rey di seet ba xam ndax Hamza dañu ko rey wala déet moom nag moo fekk Hamza ñu rey ko wante itam ñu yàq yaram wa sabote ko dagg ay cëram dagg bakkan dagg nopp dagg tuñ lu ne ci yaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ñëwee ba tiim ko lii la wax daf ne ma waqaftu mawqifan aghyad ilayya min hada mu ne musuma taxaw nee na ci barab boo xam ne mer naa fa mer mu ëpp mi ma mer ci bi ma tiimee sama baay bi di Hamza ndax li ñu ko def ñaaw na ci la gestoo wax saxaaba yi ne leen fexe leen ba ñu suul ko te bu ko jigéenam ja gis te moo di Safiya bintu Abdul Muttalib moom ak Hamza ñoo bokk ndey ak baay Safiya bi mu ñëwee di laaj càmmiñam naan ana Hamza doomam ju ñuy wax Zubayr moom la yonent bi wax ne ko fexeel ba sa yaay bu mu gis Hamza ndax bu ko gisee rek du baax ci moom ndax jigéen dafa woyof xol te itam Hamza dafa sori woon ci moom ndax moo doon càmmiñam
ñu ne Safiya mujj na di laajte yonent bi ndax daal yortoom ñaaw na ci ne daal amaana càmmiñam dafa faatu. nee na bi mu ñëwee ba ci yonent bi waxtaan na ak moom. Safiya ne ko yaa rasulallah ay nab na ummi an sama doomu ndey ja xamatuma ci moom dara déggatuma ci moom dara. yonent bi ne ko huwa fi naasi moom kat mu ngi ci biir nit ñi. yem foofu rek ndax su leeraloon mën na ko wax dëgg gi te bu ko waxee dëgg gi itam jamono boobu du jamono bi mu ko war a déggee ndax mën naa jur ci moom lu rëy. Safiya doon jigéen ju dëgër ndax jigéen la woon joo xam ne góor ñu yóbbu luñ ko dara ci njàmbaar ak fayda ju mat sëkk. mu ne duma dellu lu dul ba dama gis sama càmmiñ loolu. nee na doomam jooju ñuy wax Zubayr moo ko mujj nag téye di basanteeg moom ba mu toog. keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tiimee Hamza ak lañu ko def am na lu ko metti ba tax na itam mer na ne kat lii nga xamante ni def nañ ko sama baay bi jaaduwul wante nag danaa ko fayeeku ci ñoom fanweeri jàmbaar. yàlla ne ko bi ma lay yónni wu ma la woon pour ngay fayantoo ku la def lu ñaaw nga fayu. naam fayu sax dara nekku ci ndax nit buñ ko tooñee sañ naa fayu wante nag nga maandu ci boo dee fayu. su fekkee dañu la mbéj nga fayu mbéj ba rek yem ci waaye ñu mbéj la ba pare nga fayu mbéj ba dóor kurfañ daal di saaga loolu nag ëpp na. waaw loolu ëpp na. yàlla su teelul woon di dànkaafu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi maandu gi nekk ci moom ak njub gi nekk ci moom ba tax ñépp naw ko lu ci bari dana wàññeeku. waaye nag fu mu demee ba seytaane nar ko gañe yàlla dana ñëw dimbali ko ci ak njub. moo tax yàlla yónni Seydina Jibril ne ko demal soo demul kat mu def lu ëpp ndax kenn la nu ko reyal kon na fayeeku kenn waaye ñu reyal la kenn nga bëgg ko fayeeku fanweer loolu ëpp na. Seydina Jibril ñëw jàngal ko aaya bi ne ko sa borom nee na wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. mu ne ko yàlla nee na suñu la tooñee mën ngaa fayu wante nee na soo muñee sax moo gën. foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bësante xolam wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne xare bi ñu ko ci reyal bari na ndax jullit ñi rey nañu ci ñoom lu tolloog juróom-ñaar fukki soldaar ak ñeent. waaw juróom-ñaar fukki soldaar ak ñeent. ñeenti soldaar yi ñi ngi bokk ci muhaajiroon yi juróom-ñaar fukki ci des bokk ci waa Ansaar bokk ci waa Medina. am ñu ne déedéet juróom ñi ñoo bokk ci muhaajiroon yi juróom benn fukki beeg juróom-ñeent bokk ci waa Ansaar. yéefir yi nag lañu leen reyal moo di
ñaar fukki soldaar ak ñeent. kon nga gis ne ñi ñu rey ci jullit ñi moo ëpp ñi ñu rey ci yéeféer yi. ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na benn saxaabi yi boo xam ne dañu ko rey mu di saxaabi bu mag bu ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr. Mus'ab ibnu Umayr jeune la woon bokkoon ci ndaw yi doon jàppale l'islam doon xale bokkoon itam ci famille bu riche mu dëkkoon Makka bokk ci ñu njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xale mën alquran lool yonent bi yebal ko boole kook waa Medina moo leen doon jàngal alquran. moom Mus'ab mi mu ngi faatoo ci xare bi di xare Uhud keroog bi yonent bi rombee Mus'ab mu faatu daf ne ko démb de maa ngi la romb nga rafet lool sol sa manto bu jekk tey de jaay nga sa bakkan yàlla xare ngir yëkkati lislaam ba faatu bënd bi war sa kaw yàlla na la yàlla gërëm yàlla nga bokk ca ña nga xamante ni ëllëg ñooy bokk ak man dëkk ca àjjanay firdaws. loolu itam boo ko gisee da nga ciy daal di gisee rek ne l'islam ba mu commencé la ànd ak ndaw ji kon nag boo dee ndaw bul foog ne da nga war a jox sak ndaw seytaane di baali di taxaw ci barabu caaxaan yi kenn bañ laa gis ca jàkka ja kenn bañ laa gis ca barab yi ñuy tuddee yàlla kenn bañ laa gis ca daara ja ñuy jàngi soo dee ndaw yooyu ma war a nekk sa yitte te moo di boo tolloo ci jàng nga jàng xam sa diini jàng itam nooy fàggoo sa wërsëg te mooy fexe ba am mecc fexe itam ba fu ñuy waxee lu baax nga fekke ko fu ñuy defee lu baax nga fekke ko barabu caaxaan yi nga daw ko comme ni ko Mus'ab ibnu Umayr dawee ba xëy wuy ji boroomam. ndaw dafa war a góorgóorlu ci diineem ndax l'islam diiney ndaw ñi la. yonent bi moo daan wax ni bi ma yàlla yónnee jigéen ñi ñoo ma jàppale ak ndaw ñi mag ñi ñoo ma seetaan ñoo ma noonu. Mus'ab ibnu Umayr bokkoon na ca ndaw ya daan jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy faatu ci xare bu mag bii di xare Uhud. leneen bi nga xamante ni xare bi jeex na ba waa Makka yi war a ñibbi jullit ñi itam war a ñibbi Medina. Abu Sufyan ibnu Harb jaabal na fasam ñëw ba tiim daal di yuuxu ne ayna ibnu Abi Kabsha ayna ibnu Abi Quhafa ayna ibnu al-Khattab yawmun bi yawm ala inna al-ayyaama duwal wa inna al-harba sijaal wa handalatun bi handala. Abu Sufyan mu jaabalee fasam ba tiim jullit ñi daf ne ana yonent bi ana Muhammad ana Abu Bakrin ana Umar ibn al-Khattab. bis bu ne ak kay aye démb Badar la woon yéen a aye tey Uhud la ñoo aye tey saf na ci yéen sab bis yaa ngi noonu day weccoo rek tey yow ëllëg keneen te itam xare reenu ñàmmi la kenn xamul fu muy damme tey saf na ci yéen. boobu foogoon na ne yonent bi faatu na foogoon na ne itam Abu Bakrin faatu na
foogoon na ne Omar ibnul Xataab faatu na foofu nag la Omar ibnul Xataab itam yëkkatee baatam ne ko hada rasulullah wa hada Abu Bakrin wa hada Omar mu ne ko yonent yàlla baa ngi nii di la dégg dara jotu ko Abu Bakrin Siddiq mu ngi nii di la dégg dara jotu ko man Omar ibnul Xataab maa ngi nii di la dégg dara jotu ko Omar ne ko wa inna qatlana fi ljanna wa qatlakum fi nnaar yéen ñi ngeen ñu rayal ñun duñu leen jooy duñu mettit lu seenu dee ndax ñu nga ci àjjana ci xéewal ga seen dund moo dàq suñu dund tey jullit dafa sañu taray boppam ndax bu ko defee xaru nekkoon ñu rey suñu bopp duggi àjjana ndax ñun ku dee dem àjjana yéen nag ñi ñu leen reyal ñu nga safara di baddaañ kon nag ñoo leen war a rey waaye yéen waru leen ñoo rey Abu Sufyaan ne ko waaw loolu su ngeen ko dee wax day mel ni da ngeen di puukarewu ci suñu kaw dafa mel ni kon yéen da ngeen a gañe ñun ñu sooy te perte xanaa xamuleen ne ñun ñoo am Uzza te yéen amuleen Uzza te Uzza kat ab xërëm la bu nekk Màkka Omar ne ko allahu mawlaana wala mawla lakum ne ko Uzza xërëm la rek bu ngeen di jaamu yéen a ko liggéey ak seen loxo waaye maa ngi leen di yëgal ni ñun am nañu kilifa te yàllaay suñu kilifa te yéen amuleen kilifa ndax ku xërëm di sa kilifa amuloo kilifa Abu Sufyaan ne ko qum ilayya yabna al-Xattaab ukallimuk mu ne ko ñëwal jógal yow Umar ibnul Xattaab ba mu gis la ndax dama bëgg a wax ak yow ne ko maa ngi lay ñaan rek nga wax ma ci dëgg-dëgg wax ma rek ngir su dee ne am nga diine wax ma su dee ne gëm nga yàlla te yàlla ji nga gëm dëgg la maa ngi lay ñaan nga wax ma ndax ñun reyuñu Muhammad ndax boobu ñoom foogoon nañ ne yonent bi faatu na Omar ne ko allahumma la ne ko ay la yéwén reyu leen ko de yonent bi de dara wokk ko wa innahu la yasma'u kalaamaka al-aan mu ne ko itam mu ngi dégg sa wax li ngay wax yépp mu ngi koy dégg boobu yonent bi mu ngi ne tekk rek di déglu Seydina Omar ak Abu Sufyaan Abu Sufyaan nag ba mu ko wóoree ne Omar wax na dëgg mu ne ko anta indi asdaq min ibnul Qumay'a mu ne ko nag gëm naa li nga wax yow Omar ndax sa wax moo gën a wér la ma ibnul Qumay'a waxoon ne moom moo rey yonent bi kon daal ibnul Qumay'a dafay fen waxul dëgg nee na Abu Sufyaan yëkkatiwaat baatam ne ko yéen Omar seen néew yi de ni ñu leen reyee ak ni ñu yàqee seen yaram yi ni ñu saboté seen yaram yi jéggi na dayoo xam naa loolu dana leen naqari nee na Omar ne ko loolu du ñu naqari ci la ko Abu Sufyaan nag daal di jox rendez-vous ne ko at mii di ñëw su at mi teroo nanu dajawaat Badar xeex yonent bi daal di déy Omar ne ko wax ko waaw ne ko qul naam Omar daal di yëkkati baatam ne ko naam kon at mi di ñëw su at mi dooree ca weer wa njëkk nanu daje Badar mu di beneen Badar Abu Sufyaan moo joxe rendez-vous ba waa Makka ñibbi nanu te moo di yéeféer yi waaye jaam bi ñuy wax Wahshi ki nga xam ne moo rey Hamza bi mu ñëwee moo wax musiba bi dal jullit ñi ci xare bi di Uhud moo yoroon gémmiñam rek fu ne mu taxaw fa def nañu fa nangam def nañu fa nangam man sax maa rey Hamza nee na
foofu nag nee na la yéeféer ya kontaan ndax rey gi ñu rey Hamza. nee na mu ne leen ma dolli leen ci sax leneen lu dàq yonent bi xaañ nanu ko jotuñu ko rey nag waaye xaañ nanu ko tam nanu bëñ ba toj nanu tuñ ma loolu itam gën a kontaan loo yéeféer ya. mu mel ni bi nga xamante ni yàlla dogal na Hamza faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na pour ne nu ko suul itam jullit ñi nga xamante ni faatu nañ ci xare bi. nee neen keroog bi ñuy dajale néew yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ra'aytul malaa'ika taghsilu Hamza li anna Hamzata kaana junuban dalika al yawm. nee na itam la mu waxoon ca xasilul malaa'ika te moo di Hanzala boobu nga xamante ni keroog ba muy dem xare Uhud dafa yore woon janaaba bu mus te sanguwul woon ndeke na mu dalee Hanzala noonu la dalee itam Hamza ibn Abdul Muttalib. yonent bi nee na gis naa malaaka yi di ko sang ndax dafa yoroon janaaba. nee na ndax deret ji tuuru ci ñoom ëllëg moom la ñuy dekkiwaale. nee na melokaanu deret lay yor waaye nag xeetu parfum bi dàq ci parfum yi lay xeeñ ndax xeetu misk lay xeeñ. mu mel ni wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jullit ñi ne leen gas leen te ngeen yaatal kan yi di suul ñaar par ñaar ak ñett ñuy bokk bàmmeel. nee na itam bu ngeen dee suul na ngeen jiital ki gën a mën alquran. kon nga gis ne alquran mën ko ku mën alquran sang nga ndax wax ne ñi mokkal alquran ëllëg yowmal xiyam dañuy wax ne yonent bi nee na wàccuwaayu président de la république leen fay yor képp ku mokkal alquran keroog yowmal xiyam président leen lay wooyee aljanna. ngëneel boobu tax na ku ne war a jàngi alquran pour mën ko gannaaw boo ko mokkalee nga fexe ba dégg ko xam maanaaya. yonent bi ne su ngeen dee suul na ngeen jiital ki gën a mën alquran. waaw loolu ngëneel la boo xam ne yàlla moo ko jox ñi mën alquran. nee na bi ñu suulee Hamza ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na benn manto daal di ko koy sànge ñu ko dugale ci pax mi waaye manto bi nag jotul yaramu Hamza bépp ndax bu muuree tànk yi bopp bi day feeñ su muuree bopp bi tànk yi feeñ. yonent bi ne kon na muur bopp bi ñu muur bopp bi tànk yi di feeñ mu jël benn ñax. waaw benn ñax la jël boo xam ne xeet ga dafa neex xeet gu neex la yor xam naa espèce su naanaa la moom la jël ñax yooyu la jël moom la muuree tànki Seydina Hamza. nee na jullit ñëpp daal di jooy daal di wax yonent bi ne ko ya rasulallah ammu rasulillahi la najidu lahu thawban. mu ne ko jullit yi ne ko yow yonent yàlla bi bàyyi taxu yonent bi te moo di Hamza sa baay bi de amuñu sax mbubb mu ko jot. moo tax lislaam kenn du ci puukare woo alal ndax jamono bi yonent bi amul dara jullit ñi amuñu dara. lislaam jikko la ak diine waaye du alal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tey de amul mbub mu jot muñ ko suulee waaye nag yàlla danañu may kattan ju ñu mën a ubbi njënd yi ak dëkku kaw bi ubbi réew yi ba fu ne nit di fa bawoo di seet si Hamza mi
fii mu tëdd. defe naa ne ujaaj yu bari bu ñu demee Makka danañu dem ci fa ñu ko sul ci Uhud ziyaara ka ñaanal ko yàlla. kon la yonent bi waxoon dëgg la. mu ne danañu dem ba Medina sax moo leen di gënal seeni dëkk. loolu lépp tabarakallahu ku ne gis na ko ni Medina amee ngëneel tabarakallahu. ba ku aji itam soo dee ñibbi sax sa xol commencé am na xar ndax rek dëkk bu tedd bi nga xamante ni tabarakallahu ku fi ñëw doo fi bëgg a jóge. ñu ne bi nga xamante ni suul nañu Hamza ba noppi nee na Safiya ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da koy gis. waa Ansaar daal di bañ ne du ko gis. Safiya moo di jigéenu Hamza. bi ko yonent bi déggee wax ne bàyyi leen ko mu ñëw yonent bi toogloo ko ci wetam ndax bàjjanam la. nee na bu ko Safiya xoolee rek daal di jooy. mu Safiya jooyee ngir càmmiñam li mu ñàkk, yonent bi itam jooy ngir ne ñàkk na bàyyi taxam. nee na bu Safiya jooyee rek mu jooy ba jikki Fatimatu bintu Rasul moom itam ñëw di jooyle baayam bàyyi taxam bi mu ñàkk. bu Fatima jooyee itam yonent bi jooy. wante nag seeni jooy nekkul woon jooy yu nga xam ne jooy yu ñaaw la, te moo di yëkkat ak yuuxu ca kaw. moo di jooy yi nga xamante ni moom la lislaam digle, te moo di rongañ mën naa tuuru waaye du dégg baat. nee na yonent bi jékki-jékki rek daal di siggi daal di wax jullit yi ne leen abshiru ataani jibrilu wa axbarani anna Hamzata maktubun fi ahli samawati saba. Hamzatu bnu Abdil Muttalib asadullahi wa asadu rasuli. mu ne bég leen yéen jullit ñi, bég leen ndax kat Jibril dikkal na ma léegi. bi mu ñëwee nee na ma Hamza kat am na grade bu rëy, ndax kat bind nañu turam ci asamaanu juróom-ñaar monteel ko grade, ndax asamaanu juróom-ñaar ñu ngi ko fay wooyee gaynde yàlla gi, ñu ngi ko fay wooyee itam gaynde yonent yàlla bi. kon Hamza moo di asadullah wa asadu rasulillah. mu ni loolu noonu la ko malaaka yi di wooyee ca kaw, fu mu romb rek ñu ne asadullah, hada asadullah, kii moo di gayndek yàlla gi. ñu ne loolu itam nekkoon na tiis wu rëy ci lislaam bi. waaw, ndax ñàkk gi ñu ñàkk jàmbaar jooju. moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu jógee Uhud ba dugg si Medina, nee na fekk na benn famille bu ñuy tuddee Bani Abdil Ashhal ñu ngay jooy seen mbokk yi ñu rey ci xare Uhud. yonent bi tiim leen gis leen ñuy jooy mu wëccax boppam ne ñii dañu ngay jooy seeni mbokk te Hamza amul ñu ko jooy. nee na foofu nag la jigéen ña génnee ñëw kar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xool ay mbiram naka la demee, ndax seen cofeel ci moom ak nañu ko bëgge te bëgguñu dara laal ko. nee na bi ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jotu ko lu dul ne xanaa xaañ-xaañ ba ak bëñ ba ñu damm ak tuñ ma rek la ñu gis mu di gaañ-gaañ buñ ko gaañ. te keroog ba deret ji di tuuru, Fatimatu bintu Rasul doomam keroog mu indi woon saafara bam ko doon faje, ordonnance yéen ko doon faje
alcool baak yooyu ci waxin moom moo ko indi woon doon ko wante def leen lu ne pour deret ji arrêté waaye deret ji di tuuru rek di xool seen soppe te moo di sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dara dal na ko wala déet. nee na ku ñu wax Ummu Amir al Ashhali bi mu xoolee yonent bi gis ne dara dalu ko comme ni ñu ko waxee woon sayyiduna Fatima moo ko doon faj ci xaañ-xaañ boobu ndax bi deret ji di tuuru lu ne ñu def ko ci arrêté wul. sayyidatuna Fatima moo lakk benn morso ba mu nekk dóom mu tay ko ci deret ji soog a arrêté. kon nga xam ne jigéen ñi ñoom itam doon nañ def seen warugar bu xare masaana am ñu topp soldaar si ku gaañu ñu faj la wante ku ne nag sa koj armal moo lay faj. waaw ku ne sa koj armal moo lay faj. tubaab bi fi indi kay jàmbur di fajaate. waaw jàmbur bu jigéen di faj jàmbur bu góor waaye lislaam li mu bëgg mooy jàmbur bu góor dégg nga maam koj armalam moo ko war a faj jàmbur bu jigéen itam koj armalam moo ko war a faj comme ni sayyidatuna Fatima fajee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci xare Uhud. nee na bi ñu xoolee yonent bi gis ne faatuwul te dellu si na ak jàmm ca la ko ndaw sa wax ne ko kullu musibatin ba'daka jalal ne ko bépp musiba boo xam ne romb na la yow ak fu mu mënti jëm donte ci suñuy jëkkër la jëm wala suñuy bàyyi bopp wala doom yu ñu jur nee na musiba boobu nee na lu tuuti la yow kay la dara dil daa laal mu nekk musiba boo xamante ni mën nañoo yóbbu sax laa xel waaye mën nañoo muñ ñeneen ñi waaye yow mënuñu laa muñal dara yow moom bëgguñu dara laal la ngir rek cofeel goo xamante ni jullit ñi amoon nañ ko ci sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na am na jeneen jigéen ju ñuy wax Saad ibn Muaz te moo di Kabshatu bintu Rafi' Kabshatu bintu Rafi' moo juróon Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz moo doon saxaabi bi nga xamante ni bi yonent bi jógee Uhud moo ko téyeloon laabu fasam di ko wammatal. nee na jigéen jooju génnee na këram di daw ngir xool ndax yonent bi gaañ nañu ko wala gaañuñu ko ak lan lay mën a am ci xabaaram. bi mu dawee di ñëw ci la ko doom ji gis doom ji kat mooy wammat gëllim gi yonent bi war. bi mu ñëwee ba taxaw Saad ibn Muaz mi nga xam ne mooy wammat fas wi nee na yonent bi ne ko ya rasulallah ummi yow yonent yàlla bi sama yaay mooy wax ak yow. yonent bi ne ko marhaban biha mu ne ko mu yegsi. nee na soxna si daal di jege si mu ngi xool yonent bi ci kaw di ko xool ci suuf di ko setantal ndax dafa dam wala baaraam ba gaañu mu ngi koy xool rek bëggul dara lal ko. ba mu ko xoolee gis ne xaañ nanu ko rek tuñ mi dagg na rek jotagul a xam sax ne toj yàq nanu bëñ ba ca la ko wax ne ko amma ida ra'aytuka saliman mu ne ko su fekkente ni man gis naa la nga mucc mu ne ko kon beneen musiba buñ ma indil rek nee na musiba bu ñàkk fayda lay doon yow daal yaay sang bi nga xam ne bëgguñu dara laal la. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na Umm Saad ne ko abshiri wa bashiri ahlihim anna qatlahum tarafaqu fi ljanna jamia wa hum 12 rajulan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy jaal mbokkam yi nga xam ne faatu nañu foofu ci Uhud ne ko bégal nag ne ko bégal yow Umm Muaz na nga bégal itam say mbokk ne
mbooleem ñi àndoon ak man xare ji ñu rey leen ci say mbokk te mat nañu fukki góor ak ñaar ñoom ëllëg danañu dëkk ak man aljanna waaw bi yonent bi waxee kàddu boobu ba daaneel jigéen ja jooy na daal di wax yonent bi ne ko radina bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñun kët ëmmal nañu ngërëm lu rëy yonent bu baax bii nga xam ne yàlla ko yónni ko wér samay mbokk ànd ak ñoom ànd ak moom xare ba faatu ci xare bi ñun de gërëm nañu ay waxam gërëm nañu ay jëfam ne ko kon nag dégg nañ li nga wax daal di sëgg jooy nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanal ñooñu nga xamante ni faatu nañu ci xare boobu nee na yéefir yi nga xamante ni demuñu woon te di ay nafiq nee na ñoom kat ñu ngay ndokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tuddee chamatatul aada te moo di noonu yu nga xam ne bis bu nekk ñu ngi fugg la sa gàcce ñu ngi yor seeni soccu seeni bëñ ba mu weex pour fas yéene ree seeni noonu la nafiq yi nekk woon Medina te mooy ibnu ubay ak ñi mel ni moom ci nafiq soccu noonu seeni bëñ ba mu set pour na ma ree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Abdullah ibnu ubay ibnu Salul ak mbooloo mu bari ci nafiq yi ñu ngay ndokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngay déyante ci seeni grand place nee na di wax ay wax yu bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga di wax naan boo léegi dootuñu ko defati de du mën nañ leen ba ñuy bëgg a dee moom sax guddi gi yëpp dafa guddi gi yëpp nelawul ndax di faj gaañ bi ñu ko gaañ ca xare ba dafa sob rek bu ma déggaloon lii lépp du ko dal pour moom yonent bi daf ko war a déggal nee na ndax yonent bi daf ko weddi ànd xale yi moo tax mu ne asaani Muhammad wa ataa al wildaan wallahi laka anni kuntu anduru ila hada nee na mu ne lu tax muy génn di wuteeg man xalaat mu ngi mooy sama ndigal ànd ak xale yi bu fekkonte ne toog na fii demul fen kon def foog naa ne lii ko dal du ko dal fu waroon a toog fii wante li tax mu wax ko du dara bu fi toogoon itam bu yéefiri ñëwee mu daw moom daal gëmul yonent bi faale wu ko nee na yahud ji commencé di wax buy bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla musul yónni yonent ba dem xare ji am fa defet waaw ñoom daal nee neen loolu musul am kon nag yonent yi bu demee Uhud am fa defet nee na kon loolu day dëggal ne yonent bi yàlla yónniwu ko nguur rek la am ñu ne ndax gaañ nañu ko ci yaramam gaañ nañu ay saxaabaam nee na foofu nag la nafiq yi duggee ci nit ñi di leen influencer pour léegi ñu bàyyi yonent bi ndax bu ñu ko bàyyiwul dana leen sacrifier ñoom ñëpp ba ñu jeex fu ne ñu dugg fa kii bu ngeen ko toppee dana yàq seen àdduna te nguur rek lay wut li muy wut mooy nu àddunaam jekkee waaw koo xamante ni wax dëgg yàlla loo am bokk ko jullit koo xam ne toog nga weer sa kër ci tàkku fa koo xam ne sa njël ay miskin rek a koy fees borom bu yu gàtt te tilim ngay bokk ak ñoom di lekk di waxtaanandoo ak ñoom defe naa ne boo doon wut àdduna da nga am neneen noo koy wute waaw defe naa ne naafeex yi ñoom kay ñoo la lay pexe bañ yonent bi bañ diine loolu tax rek ñu yàq deram waaye yonent bi ku gis doxalinam xam ne defut ak àdduna nen yàlla rek la mës di wut waaye kuy wut nguur kay da ngay dem fekk fa patron yi dëkk nga dëkk fa di ànd ak ñoom
di weccanteeg ñoom xalaat waaye koo xam ne ay fuqaraaw ngay àndal ñu amul dara ay miskin kooku wutul nguur kooku am na leneen lu muy wut. moo tax naafeq yi di wax ne daf ñu déggalul ñi dem itam ñu rey leen ñoo ko def ndax bu ñu toogoon fii kenn du leen rey. nee na bi Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu déggee wax jooju siiw ci grand place yi dafa mer maanaam ñi ñu rey Uhud bu ñu toogoon fii duñu dee. yàlla nee na fu ngeen mën a nekk dee dana leen dab fu ngeen mën a nekk dee dana leen dab. nit toog na dara jotu ko jékki-jékki rek faatu ku ne jaaxle nit dugg na ci auto accidenté faatu nit xeex na ñu rey ko ci xeex ba dee kay moom benn la rek sabab yee wuute képp ku sa waxtu jot rek nga dem. kon moo tax wax bi nga xam ne naafeq yi wax neen ko ñaaw làmmiñ rek a tax ak yàqal lislaam loolu taxoon Umar ibnul Xataab daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ñu ndigal ndax yahud yi ak naafeq yi ñuy yàq deru lislaam bi di wax lu ñaaw jox ma ndigal wax bi ku ma ko déggati ci sa gémmiñ jox ma ndigal ma rey bi. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ñaan na ko digal googu lu tax ngir rek mer ci li nga xamante ni naafeq yi ñu ngi koy wax. moo tax yonent bi tontu ko ne ko yaa Omar inna allaha mudhirun diinahu wa mu'izzun nabiyahu wa lil yahudi dhimma fala aqtuluhum. yonent bi ne ko yow Omar diine ji yàlla dana ko jàppale ba mu tas ci àdduna bi ba ñëpp jot ci. nee na itam man mi itam yàlla dana ma jox ak tedda nga ba ñëpp bëgg ma fonk ma. mu ne ko nag am na wëlëre bu dox sama digganteeg yahut yi bëgguma koo dog. nee na yonent bi ne ko kenn waru leen a rey ndax ñu ngi wax laa ilaha illa allah ñoom nangu na noo wax ne amul kenn ku dul yàlla te man yonent yàlla la te itam nit bu xasee wax loolu kenn sañatu koo rey. Omar ne ko waaw lu tax ñu wax loolu ba pare te gëmuñu ko ci seen xol. mu ne ko waaw ndax dañuy muslu ci jaasi lislaam parce que bu fekkente ni waxuñu wax boobu bu ëllëgee su may xeex ak samay noon dama leen di jàpp ne ñoom ay noon leen ku ma ci jàpp rey la. waaye nag dañu jël baatu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu nekk seen protège pour ma bañ a mën ci ñoom dara. ndax képp ku wax laa ilaha illa allah muhammadan rasulullah sa deret xaraam na kenn du ko tuur sa alal xaraam na kenn du ko jalgati sa der xaraam na kenn du ca wax. nee na yonent bi ne ko kon nag tere naa képp kuy wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ñu koy rey. te kat yow Omar ibnul Xataab maa ngi lay yëgal ni lii ñu dal ci Uhud du dara ndax Quraysh dootuñu amati ci ñun yoon mukk. waaw dootuñu amati ci ñun yoon mukk mooy lii ñu am ci ñun tey dañ koo tànd. waaye am na ku ñu jàpp ci xare bi mu di Abu Izza di Amr ñu ngi ko jàppoon ci xare Badar yonent bi baal ko ndax waykat la woon dégg nga waaye yonent bi jéggal na ko baal ko. tey nag jàpp nañ ko ci xare Uhud te kat keroog ba muy dem ci xare Badar waxoon na Abu Sufyaan ne ko man kat waruma dem ndax yonent bi jàppoon na ma ci Badar baal ma. mu ne ko déedéet yow soxla neen la ndax sa xalima dafa ñëw say way dafa am solo kon nag encouragé nit ñi ci say way. daal di koy jox xaalis mu nangu nag daal di bokk ca tabaarkàlla ñi jóge woon Makka ñëw noonu ak yonent bi te yonent bi baaloon ko ci xare Badar. yàlla dogal nag yonent bi bokk na ci prisonnier de guerre yi mu jàpp
kenn rek la te moo di Abu Izza mi ba mu ko jàppee nag saraxu na ko ne ko nag ma baal dootuma ko defati yonent bi ne ko maa ngi lay yëgal nag ne innal mu'mina la yuldaxu fi juxrin marratayn ne ko daal jullit jaan du mat baaraamam ci benn kan ñaari yoon kon comme baaloon naa la nga ne dootoo bu noon yi jógatee di xeex ak man doo ca bokk nga dëgër bopp bokk ci ma jàppaat la dog sa baat rek foofu nag la digal ku ñuy wax Aasim ibnu Thabit ne ko dogal baat bi moo ko rey ci tàng-tàng bi yonent bi nag dafa organiser woon ndax lu ne dafa am ñu ko féetale woon am na ñoo xam ne bu sharia islamiya masaana wàccee atte ku ñu war a rey am na ñu daan rey ñooñu daan rey nag moo di Muhammad ibnu Maslama Zubayr ibnu al-Awwam Aasim ibnu Thabit mi ak Ali ibnu Abi Talib ak Miqdaad ibnu al-Aswad al-Kindi ak Daxaak ibnu Sufyaan ñii ñoo daan rey moom la Seydi Hajji Maalik radiyallahu taala anhu tënk ci bayitam ba ne Muhammadun wa Zubayrun Aasimun wa Ali Miqdaadu darraabun al-a'naaqi lil-quthami kada ibnu Sufyaana qaysun qaa'imun jaladun maqaama di shurtatin faxfad wala taximi tabarakallahu mbokk yi xare boobu moo di xare Uhud incha allah ci ajjuma ji di ñëw incha allah wala ajjuma yi ci topp fas yéene nu duggaat ci yeneen xare yi tabarakallahu seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi ànd ak seen xarit Ahmad Samb